Gui Ndiaye Gagnick Bébé Diène Cakalar waaw Gouy Gui bu Gagnick moo ñu féete gauche Bébé Diène bu Cakalar féete ñu droite ci seen deuxième round lañ nekk noonu Gouy Gui Gagnick jël na avertissement sànq soo dirigé wul combat bi temps bi si jeexee da ngay ñàkk Gouy Gui Bébé Diène Gouy Gui c'est ndeysaan daaw ga tuwala ye ndeysaan Ameth Diokh double moteur borom Palmarin le fils de Biri Juwala moom la Ada Faye bu Daga Jaxate di woy noonu cey Ameth Diokh kenn du moom borom Palmarin ngej jàpp Palmarin ngalu cey Ameth ndaanaan la champion la cey Ada no bera babanga no al Juwala Gouy Gui daa bëgg a bëtt Bébé Diène waaye Bébé Diène bañ na de cey loolu Gouy Gui koy watat mu ngi koy fiile waaye Bébé Diène bañ na de Gouy Gui da kaa bëgg a génne mu jël avertissement waaye Bébé Diène daa bañ Gouy Gui Bébé Diène jàpp na Gouy Gui jàpp Gouy Gui da ko bëgg a songole waaw Gouy Gui Gagnick daan na Bébé Diène de ndeysaan nee na daa bëri mbooloo te xale dañ kaa bëgg tey Gouy Gui